ñu baba mangu ñu ci mais nak yeen dañ leen di ñaanal yalla parce que li ngeen def da fay wone ci Sénégal ak Afrique am nañu de la valeur bo xamné buñ ko yobul ci aduna bi dañ xam ni ñoom am nañu culture am nañu social li ngeen di ñaanal yalla yi ñu tax cëpp ngeen taxaw ak lepp lu ngeen créé rek na tax bi ngeen créé wa taa yalla wëlé la loxo yi sénal xéñ yi ndax bu fekk ne taxaw na ci kanamu seen di woy bàyyi fekk ba ñi nga xam ne ñooy suñu public bi ñu war a fekk di par exemple parmi seen yi tubaab bi taxaw seen def man leen a gees gis ñu li ñu sol ne yéen nekk ci réew bu am solo ngeen di bee ndax culture bi dafa rafet damay faral di wax que ñu suñu demee états unis maam suuf seen du ma bëri ma fekk bu junni nit dina di seetaan baaba ma man naa ko ni téeméer ba ci ñaari téeméer yi dañuy ñëw ci seet mbubb yi ma indi di xool ñaw di xool produit yi di xool couleur yi di xool yëpp yoo xam ne message bi génn ci loolu kon nag yéen ñeen di participer à valoriser la culture africaine waxuma la culture sénégalaise mais la culture africaine kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla teel wax bisimila ci sutu biir incha allah rabi ñu ne tam fu ngeen ñu soxla ni ngeen leen neppee teraat bi ñëw joxal ko ñu ne tam danañ jël ci bu lépp ànd ak yéen parce que yéen yéen a ngi taaw ñu ne tam ñu ñoo leen di doole wasalaam ci kanam dinaa fekk sama doom yi nekk ci kaw nag parce que tey dafa nekk ci su fekkee du soobee yàlla.